الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوغي سانت بروم سبحانه وتعالى di julli ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan borom bi subhanahu wa taala wàccee ci kawam waa mi xéewal ak jàmm moom ak i saxaabaam ak waa këram ak képp koo xam ne topp na xàll mi fi bàyyi ba keroog ñuy taxaw sunu kanamu borom subhanahu wa taala ñoo ngi nuyu mbokk jullit ñi mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen bii di Laayante Biir TV di am mbégte ak kontaan lool ci dalal bi nga xam ne dalal nga ñu ci seen ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci lu jëm ci li nga xam ne mooy fukki fan yu mujj ci li nga xam ne moom mooy weeru koor muy fukki fan yoo xam ne fukki fan yu màgg la ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko màggal te lépp lu yàlla màggal rek day wane ne loolee lu màgg la ndax yàlla moom ku màgg la loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ci téeram ne inna anzalnahu fi laylati alqadr wa ma adraka ma laylatu alqadr borom bi subhanahu wa taala ne wàccee nañu alquran ci li nga xam ne mooy guddi laylatul qadr mel nekk sax day laaj yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo la xamal li nga xam ne moom mooy laylatul qadr kon loolee day wane ne laylatul qadr lu màgg la waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukk fan yi daana ci woon góorgóorlu ci ay jaamu yàlla ci yoo xam ne daaw ko def ci fukki fan yi nga xam ne ñoom ñoo weesu kon fukki fan yi ci la doon gën a góorgóorlu loolu moo tax suñu yaay Aïsa radiyallahu anha mu ne kaana ida daxala al asr ahya al layl wa ayqada ahla wa sadda mizara ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yi bu doon dugg day dundal guddi ya waaye du ci yem sax day yee li nga xam ne moom mooy njabootam waaye mu daal di la xas waaye kon loolu day wane ne fukki fan yi fukki fan yu màgg la fukki fan yoo xam ne jullit bi ci boppam da cee war a góorgóorlu ci ak jaamu yàlla waaye ngir roy ko ki nga xam ne moom mooy yonentam sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yi nag am na ak jagleel goo xam ne yeneen fukki fan yu dul moom amu ko fukki fan yu ñu nekk nii am na ay jagleel yoo xam ne yeneen fukki fan yu dul moom amu ko bokk na ci jagleelu fukki fan yi mooy borom bi subhanahu wa taala ci la wàcce téere bu màgg bi muy alquranul karim ndax alquran mu ngi jógee ci li nga xam ne mooy laxwul mahfuus jëm ci li nga xam ne mooy baytul izz fii ci asamaanu àddina ci guddi li nga xam ne moom mooy laylatul qadr waaye nag bi muy wàcc ci àddina da doon wàcc ci ay xew-xew ak ci ak jamono lu tolleeg li nga xam ne moom mooy ñaar fukki at ak ñett ci la alquran wàcc kon alquran mu ngi wàcc li nga xam ne mooy guddi laylatul qadr jógee li nga xam ne moom mooy lawhul mahfuz ñëw ci li nga xam ne moom mooy baytul izz borom bi subhanahu wa taala ne inna anzalnahu fi laylatul qadr mooy wàccee nañu alquran ci li nga xam ne mooy guddi li nga xam ne moom mooy laylatul qadr ci la ko borom bi subhanahu wa taala daal di wàccee borom bi subhanahu wa taala melool ne alquran moom guddi la boo xam ne wala borom bi subhanahu wa taala melool na li nga xam ne moom mooy fukki fan yi te laylatul qadr nekk ci wane ne moom moo gën junni at yoo xam ne nit ki da cee jaamu yàlla junni at yooyu nag buñ koy wàññi day dem ci juróom-ñett fukki at ak ñett muy 23 ans yoo xam ne 83 ans yoo xam ne tegal na ay fan borom subhanahu wa taala nga jaam ci benn fan guddi laylatul qadr moom moo ko gën moo tax mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahr
ne laylatul qadr moo gën junni weer yoo xam ne da nga ci doon jaamu borom bi subhanahu wa taala. yàlla ci boppam melal na ne guddi googu muy guddi laylatul qadr melal na ko ne moom guddi gu barkeel la ndax wax na ci moom borom bi subhanahu wa taala suratul Duxaan mu ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka mu ne alquran ñoo ko wàccee ci guddi goo xam ne guddi gu barkeel la guddi googu mooy guddi laylatul qadr. bokk na ci fukki fan yi jagleel bi nga xam ne am nañ ko mooy yàlla ci lay wàccee li nga xam ne moom mooy malaaka yi ba ci ki nga xam ne moom mooy jibril day wàcc ci li nga xam ne moom mooy guddi laylatul qadr. moo tax borom bi subhanahu wa taala naan tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiiha mu ne malaaka yi dañ ciy wàcc même jibril ci boppam day wàcc. kon loolu tamit day wane ne jibril am na beneen dayo ci borom bi subhanahu wa taala ndax yàlla daa tudd malaaka yi ba pare waaye génnee wàcc li nga xam ne moom mooy jibril. kon day wane ne jibril ko am dayo la ci borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla tuddee ko sammal amin mooy ki nga xam ne dañ koo wóor. fukki fan yi yàlla melal na ko ne fukki fan jàmm la waaw yàlla melal na fukki fan yi fukki fan yoo xam ne dafa làmboo ak jàmm ndax borom bi subhanahu wa taala moo ne salaamun hiya hatta matla'il fajr mu ne jàmm ba kerek fajar di xam. kon loolu day wane ne fukki fan yu màgg la. fukki fan yi tamit ci lay borom bi subhanahu wa taala di dogal lépp loo xam ne daa war a xew ci at bi ci fukki fan yi la koy borom subhanahu wa taala di dogal. moo tax mu ne fiiha yufraxu kullu amrin hakim ci fukki fan yi la ñuy teqale lépp loo xam ne lu war a am la ci li nga xam ne moom mooy at bi. kon borom subhanahu wa taala moo ngi teqale mbir yi nga xam ne dogal yi nga xam ne dafa war a am ci at bi yëpp ci fukki fan yi wala ci guddi laylatul qadr ci boppam lañ koy def. bokk na ci ngëneel li nga xam ne mooy fukki fan yi mooy borom bi subhanahu wa taala nee na képp koo xam ne taxaw na li nga xam ne mooy laylatul qadr ngëm yàlla ak sàkku tiyaaba rek tax dañu lay jéggal say bàkkaar yi nga xam ne jotoon nga koo def. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo mu ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi wa man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne taxawe na li nga xam ne mooy weeru koor ngëm yàlla ak sàkku tuyaaba rek tax dañ lay jéggal say bàkkaar yi nga xam ne moom nga defoon. waaye képp koo xam ne taxaw na laylatul qadr ngëm yàlla ak sàkku tuyaaba kese tax dañ lay jéggal say bàkkaar yi nga xam ne jotoon nga koo def. kon borom bi subhanahu wa taala moom moo màggal li nga xam ne moom mooy guddi laylatul qadr. loolu sax mu ne mu daal di melal li nga xam ne moom mooy guddi gi wane ne guddi gu màgg la ndax li tax mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ndax xam nga li nga xam ne mooy laylatul qadr day wane ne guddi googee guddi màgg la. loolu nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy salafu saalih mooy fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci weeru koor dañ ko doon dundal ngir mën a jot li nga xam ne mooy guddi googee di guddi laylatul qadr. loolu moo tax sopp nañ ci jullit bi ci fukki fan yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor mu daal di ko dundal ci ak jaamu yàlla. waaye lan la koy dundalee saa danañ gis nit ñi ñuy dundale laylatul qadr ñu juuyoo na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale li nga xam ne moom mooy laylatul qadr. kon laylatul qadr balaa ñu koy dundal dañuy xam kañ la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne taxarru laylatul qadr fi asril awaaxiri ramadan mu ne jeexaatu leen seetlu leen laylatul qadr ci fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci li nga xam ne moom mooy laylatul qadr. kon déppoo nañ ci ne laylatul qadr mu ngi ci fukki fan yi mujj ci weeru koor. beneen bi mu gën a bëgg li gën a yomb ci ñun moo daal di wax ne jeexaatu leen ko ci fan yi nga xam ne dafa tóol lu toll nekk lu mel ne ñaar fukki fan ak benn ñaar fukki fan ak ñett ñaar fukki fan ak juróom ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yooyee mooy bis yi nga xam ne dafa tóol. xadis boobu nag suñu yaay Aysa moo ko nettali mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taxarru laylatal qadr
fil witri min al asri al awaaxiri fi ramadan xadis boobu Buxaari moo ko solo kadalik Muslim solo na ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jeexaatu leen seet leen guddi leetu xadr ci bis yi nga xam ne daa tool ci fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci li nga xam ne moom mooy weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadis mu ne iltamisuha fil asri al awaaxir min ar ramadan mu ne gëstu leen ko seet leen ko ci fukki fan yi nga xam ne ñoo mujj ci li nga xam ne moom mooy weeru koor ndax borom xam-xam yi déppoo nañ ci ne comme li Xaafis Ibnu Xajar wax mu ne guddi leetu qadar du sax benn fan du sax la benn yoon ci li nga xam ne moom mooy at bi mooy at bi day taxu at bi mun na nekk ñaar fukki fan ak beneen at mu nekk ñaar fukki fan ak juróom noonee lay taxu kon taxawul ci benn barab moom li nga xam ne moom mooy guddi leetu qadar waaye fañ ko gën a yaakaare nag mooy guddi leetu qadar moom mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar loolee la borom xam-xam yi gën a dëgëral ne moo gën a wóor donte nag ab xadis ñëw na mu ne guddi leetu qadar ba mu nekk li nga xam ne mooy ñaar fukki fan ak benn am na beneen riwaaya bu doon ñëw mu ne ñaar fukki fan ak li nga xam ne moom mooy ñett yow guddi googu nag wax nañ la ne ci liy jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da si doon yeewaale li nga xam ne moom mooy njabootam mu daal di laxasaayu ngir dundal li nga xam ne moom mooy guddi gi kon laaj ba ma laajoon sànq kon naka la ñuy dundalee leetu qadr kon loolu day ñëw ndax diine lislaam amul lenn loo xam ne bàyyi na ko lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na kon su fekkee ne ñun li ñu xamee guddi leetu qadr ci suñu réew mi mooy defar ay tànt ay nit du yuuxu loolu dama ne bu nekkoon ab yiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabam ñoo ciy jiitu law kaana xayran la sabaquuna ilayhi bu nekkoon lu baax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëkk a tànt li nga xam ne mooy leetu qadr góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo mu nekk guddi goo xam ne guddi noos la waaye nag lislaam nu mu jàngalee guddi leetu qadr mooy guddi la goo xam ne guddi jaamu borom bi subhaanahu wa taala xam nañ ne jaamu nag dañ koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ne jaamu rek kon dañ ko roxool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la doon defee ak i saxaabaam yonent boobu nag nii la doon defee li nga xam ne mooy guddi leetu qadr moom mooy des ko doon dundal ci ay julli waaye da ko doon dundal ci jàng alquran da ko doon dundal ci tudd borom bi subhaanahu wa taala da ko doon dundal ci li nga xam ne moom mooy jéggalu borom bi subhaanahu wa taala wax nañ la ne guddi googu mooy guddi goo xam ne ci la ñuy dogal li war xew ci at bi kon yow jullit bi lan moo la war a yitteel mooy dogal googu naka lay demee yow borom bi subhaanahu wa taala war na dogal xamoo dogal googu nu muy demee ba pare nga jël nga naan da ngay noos ci li nga xam ne moom mooy guddi googu nga waroon xalaat yàlla lan lay dogal ci yow ndax yow di nga fekkee déwén wala doo fekkee ndax di nga am ay gàllankoor wala ndax doo ko am ba pare nga koy dundalee li nga xam ne moom mooy ay caaxaan loolee dafa juuyoo li nga xam ne moom mooy jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam nee na man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad ne képp koo xam ne jëf na jëf joo xam ne ndigal gi bàyyeewoo ko ci ñun jëf ji dañ la koy delloo kon bépp jaamu yàlla boo xam ne da nga koo jëf te jaamu yàlla bi bokkul ak na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaamoo loolee dañ la koy delloo kon guddi gi di mooy fukki fan yi ñu nekk nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci doon def li nga xam ne mooy i'tikaaf bu ñu ko waxee mooy des doon sax ci li nga xam ne moom mooy suñu jàkk ci ab diir ngir jéem a jege boromam ngir jaamu ki nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala kon fukki fan yi bokk na ci ay ngëneelam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam des doon joxe li nga xam ne moom mooy ab lekk des doon saraxe kon képp koo xam ne mën na génnee sarax mu daal di ko génnee kon xam naa dañuy yem ci lii donte lañ ci mën a wax bari na waaye pour jéem a gàttal rek incha allah hada wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. incha allah ci leeral yi am na solo fan yu mujj rawatina li nga wax ci wàllu Laylatul Qadr comme ni nga xamee fii xam ne daanaka ñu bëree bëri guddi foo lañ ko def damay wax rek di ko tooñee yenn mbokk yi nee naa leen ñu ne guddi gi guddi jaamu yàlla da ngaa war a taxaw bind wala nga taxaw ci jaamu borom subhanahu wa taala nga togg ay tufe lekk ci sa biir fees nga naan soow ak meew jàpp naa ne sa jaamu yàlla du war a soow lan nga jàpp ne tamit maanaam moom moo waral yu mel noonu ndax
comme li nga wax dafa lan solo mooy jaam borom bi subhanahu wa taala nit ko ba ngoore ko mu dellu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ni ñuy woore ni nga xam ne day bu weer feeñi dañoo war a woor toog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la ko jàngal nanga lan woor lan moo tax yeneen jaamu yàlla yi dañuy gis ne nit ñi ba léegi ñu dellu ci ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngee waaye ñu ci xaalis seen yoonu bopp ba léeg-léeg sax day indi ak dëkkandoo ci askan wi. waaw loolu li ko waral mooy jullit bi ñàkk a xam bi ñàkk xam li nga xam ne moom mooy seen diine ba amatuñu benn delluwaay xamal nañ leen ay jëmm bu ñu fàttee ki nga xam ne moom la yàlla yóbbu woon ci ñoom ndax yàlla ci boppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yónni ci ñun ngir ñu daal di roye ci moom ak jaamu yàlla ndax bépp jaamu yàlla boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabam xamuñ ko loolee tuddul ak jaamu yàlla comme ni ko imam Maalik waxee kon ñàkk xam moo waral li yëpp daal di am ñàkk xam nag li muy waral day mel ne benn xew boo xam ne daa tas rek fu waaye neex rek daal di féete te loolu li ko waral rek mooy ñàkk xam bi nga xam ne jullit ñi moom moo leen dal jamono jii nii moo tax dañ ko mujjee jàppee ab aada nekkatul ak jaamu yàlla ndax jaamu yàlla taw kii fii la mooy dañ la naan yemal fii lii lañ la jox foofu rek nga am droit daal di ko yem amoon droit daal di ko romb. waaw ñu ngi waajee jublu koy te incha allah léegi fii ak fukki fan wala lu ko mën di tuuti koor gi buy jeex am na lu islam digle muy muurum koor kon ni ñu koy waxee muurum koor moom nan lañ koy génne kañ lañ koy génne ak ndax ci nan lañ koy génne dañ koy génne ci ceeb wala ci dugub wala dañ koy génne ci xaalis. waa li nga xam ne moom mooy azakay muurum koor dafa nekk loo xam ne lu war la. ci bépp jullit bu góor wala bu jigéen moo xam mag la moo xam ndaw la moo xam góor la moo xam jigéen la ba ci ki nga xam ne day door a juddu kooku ci boppam daa war a dañ ko war a génnee li nga xam ne moom mooy adakay muurum koor adakay muurum koor nag dafa war ci képp koo xam ne borom kër la mu génnee képp koo xam ne dundam ci moom la aju waaye ku mën a génneel boppam nag mu daal di génnee boppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne adakay muurum koor yàlla moo ko farataal ci yéen mu nekk ak ñam boo xam ne moom la ñuy dimbalee ñi nga xam ne dañoo ñàkk muy masaakin yi waaye mu nekk loo xam ne laabal suñuy koor kon adakay muurum koor dafa ñëw ngir laabal suñuy koor ci njuumte yi nga xam ne daloon nañ ci li nga xam ne moom mooy bëccëgu li nga xam ne moom mooy weeru koor adakay muurum koor nag kay lañ ko war a génnee ñoo ngi ko war a génnee ci bisu ayit bi lañ ko war a génnee avant ñuy dem julli waaye nag yenn ci borom xam-xam yi nee na dagal nañu génnee ko lu jiitu li nga xam ne moom mooy weeru koor gi ñaari fan donte sa am na ñeneen ñu ne même tàmbalukaayu weeru koor gi mun nga ci génnee li nga xam ne mooy adakay muurum koor daala kulli xaal li gën a wér mooy adakay muurum koor ñu ngi koy génnee ci li nga xam ne moom mooy bisu li nga xam ne moom mooy koor yi wor yi kadaali dagal nañu génnee ko lu jiitu ñaari fan kan lañ ko war a jox mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala wax ci li nga xam ne moom mooy téere mooy juróom-ñett ñu mu wax mooy ñi nga xam ne dañoo ñaax ala kulli xaal lan lañu war a génnee mooy xadis bii ñëw dafa wax cité ay mbir mu ne 100 buñ ko wax ñenn ci borom xam ne mooy ñaari kilo ñenn ñi ñaari kilo liibar moom la ñu war a génnee li nga xam ne moom mooy adakay muurum koor moo xam ceeb la moo xam dugub la moo xam tàndarma la moom mooy li nga xam ne daal waa dëkk ba la ñuy dundee loolee ci boppam la ñu war a génnee li nga xam ne moom mooy adakay muurum koor léegi mu des ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo gis ne loolee mun nañ ko xayma ci xaalis daal di ko génne daal kulli xaal jumhur mooy lépp ci borom xam-xam yi dañoo gis ne loolee mënut a nekk ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos koo génnee ay saxaaba mosuñ koo génnee ànd ak loolu nag bu ñu xoolee lan mooy illa lan mooy njariñ lu taxoon ñuy génnee li nga xam ne mooy adakay muurum koor mooy ki nga xam ne daa ñàkk pour mu mën a am lu ko doy ci bis bi gis naa ne ñu xayma ko ci am xaalis jox ko tamit dara loolee dara new ci ay borom xam-xam fatawaa nañu li nga xam ne moom mooy mbir moomee te ay konkal ki nga xam ne ñuy ahlu sunna wa jamaa donte nag ñeneen ñi gis nañ lool kon masala la boo xam ne masala xilaaf la ala kulli xaal léegi ki nga xamante ni maanaam dafa bàyyi ba julli ñi ba ñëw wala sax ba ca ngoon doo ko génnee askan muurum koor yi foofu lan mooy ay xaateem ak ndax nit ki mën na ko génne Dakar maanaam yónnee ko ku nekk Louga wala mu yónnee ko ku nekk Casamance fekkee ne ci xaalis la wala daf ko war a jox ñi nga xam ne ñoom la dëkk.
wa ala kulli xaal mooy ki nga xam ne dafa xaar ba ñu julli ba pare mu door a génne li nga xam ne mooy adakay murum koor kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul adakay murum koor waaye sarax la am comme koo xam ne daa génnee ab sarax rek ndax léegi nee na képp koo xam ne génnee na ko après julli yow da ngaa saraxe comme ku génnee ab sarax léegi ki nga xam ne da koy génnee ndax daa war a jéggi ay nit di ko joxe feneen wala da kaa war a joxe ci ñamu nekkal bu fekkee ne gis na kan ñama nekkal ñoo ko aajowoo na leen ko jox waaye bu fekkee ne gis na ne am na koo xam ne moo nekk dëkk boobu muy wax tamit aajowoo na ko jox kadalik parfois mu jox ko ki ko gën a jege moom mooy gën ndax di nga ci amee ñaar mooy di nga ci amee jox ak mbokk ñaareel bi nga amee ci li nga xam ne moom mooy génnee adakay murum koor loolu moo tax jox ko ki la gën a jege loolu ci boppam moom moo gën donte nag mun nañ koo dajale moom adaka boobee jox ko kenn nit waaw mun nañ ko dajale jox ko kenn nit moom mooy gën nga jox kii juróomi dërëm jox kii fukki dërëm te du ko jariñ dara naam. ban kàddu ngay tëjee. waaw li ñuy tëjee rek mooy di am mbégte ak kontaan lool ci seetsi bi nga xam ne waa ñu tudd waa Laayante Biir TV ñëw nañu seetsi ko di ci am kontaan lool di ñaan borom bi subhaanahu wa taala def ko ba mu yegg di nekk ab seen télé boo xam ne day jëriñ li nga xam ne moom mooy lislaam waaye jëriñ li nga xam ne mooy suñu société bi li ko waral nag bu lenn lu dul bëgg a tasaan li nga xam ne mooy diine borom bi subhaanahu wa taala yàlla borom subhaanahu wa taala yombal leen ñu leen di ñaanal borom subhaanahu wa taala defal leen tawfiq waaye defal ko mboolem jullit kaana sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi